asalaamaaleykum mboolem ñu ngi leen di nuyu di leen sant jërëjëf monsieur le président yow moom ku la gis xam ne macha allah entraîneur yi avancé nañu macha allah moo tax tey suñu coalition bi coalition bu am solo la bi Ibrahima Faye mi nga xam ne tey li mu wax déglu ngeen ko ci li nga xam ne moom la ñu nar lu si bëri du ma si jaaraat bi ma ne njëkkee ne dama bëgg a nekk candidat am na ku ma laaj ma ne ko dama yërëm làmb ñenn ñi muy entraîneur muy mbër souvent da ngay gis mbër bëri wala dem équipe nationale sax blessé carrière am yàqu mbër yu bëri tey boo leen woowee équipe nationale dañuy bañ parce que duñu am cahier de charge bu leen dimbali. tey bu ñu xoolee ne loolu yëpp day am ci làmb nga gis mbër boo xam ne day bëri ba bàyyi bëri wala balaa muy bàyyi bëri blessé du am moyen bu mu fajoo sa yaram day daw nga gis koo xam ne tey amul kër addunaam yëpp bëri na ko li ma siy woo bari na am na ñoo xam ne ñu may wax man kat dama soxla ministre bi ma jox la numéro ministre bi mala ma woo ministre bi ne ko diw de dala soxla mu ne mais du jaay président ànd leen ngeen ñëw ma ne ko non jaru ko bàyyi mu ñëw rek nga dimbali ko te yàlla tax xaw ma lu mu lay doyee nag mu dem mu dimbali ko muy Matar Ba léegi Paa la wax na ko Papa Diop maire de Dakar daraan dimbali làmp bari na ñu bari yóbbu na leen màkk ñuy feebar nañu ñuy nangam parce que nit ki il faut nga am xolu dimbali nit booy jiite da ngay am xolu dimbali nit waaye bu dee buñ la joxee juróomi saaku ceeb nga yóbbu ñeentee sa kër yenn ya nga jël mbuus ubbi ko di jox nit ñi potu ceeb yow ngay dund yow jarul ngay jiite nit ñi booy jiitee doomu aadama da ngay fexe yow nga ñàkk jox leen ñoom ñu tedd yow bu yóbboo sax ñu ne la yaa ngi perte parce que yow ñëpp dañ leen bàyyi ñëpp jiite la te damay faral di wax ne Ibrahima Faye mi yéex naa ko xam moo gën nga naan rëccu naa lu tax ma xam war na programme bi de tey bu ñu xoolee suñu liste bi ñi ànd ñun ñii boobu nga xam ne ñii utuluñu seen bopp dara làmb lañ bëgg Aliou baa ngi ni foo waxee làmb même bu dee écrit boo xam ne am na problème day mel ni moom écrit moo am problème parce que président la mooy président entraîneur yi entraîneur bu am problème moom mooy am problème. xeex rek lay def. parce que da ciy taxaw def ci jomam def ci léppam tey fu ñu tuddee promoteur wala ñu tudd làmb Jamaïcain di nga ko gis mu jéem. Fallou Ndiaye génn. kon nag ñun loolu moo ñu tax a jóg li ñu tax a jóg mooy defar làmb tey nekkuñu fi pour xuloo pour xeex pour dara moo tax lépp lu am ci làmb am na ñoo xam duñu bëgg ñu ñëw parce que xam nañ ñun bu ñu ñëwee ñoom doon ñu nekk dara moo indi Dakar ba ñuy woote district woowu ñu du jànjee ko parce que xam nañ ne man bu ma ñëwee bu ma nee dama bëgg a nekk président ña fa ne dañ ma voté parce que xam nañ ne ñun li ñu mën a taxawal maag ñi may àndal ñi fay nekk mënuñu ko parce que ku nekk am na loo fi def am na loo jiite mais ana résultat ya dañu waxante dëgg ana résultat yi fii ñun ñu ànd ñun ñoo ànd du man du question may ji dietuma ne ñun ñëpp ñoo ànd di uti te li ñuy uti njariñu làmb la am na ñoo xam ne jëluñu fi ay avocat pour jàppale nit ku am jaaxle fay ñu fi ay bor am na ñoo xam te boo leen rombee ne yow dama la compte sax duñ la nuyu am na benn ma dem gendarmerie bi di légaliser ay yëf gis fa benn waaye boo xam ne man maa ko xàmmee si làmb ji wax dëgg yàlla ma ne ko sa waay yow looy toog fi booy mu ne dafa am ku ma ameel bor de ma ne bor ñaata mu ni 200 mu ne waaye sa waay wol kooku mu baal ko wala mu xam waa ji ñëw mu ne président na nga def ma ne ko waaye maa ngi si jàmm xaw ma ko wër na yàlla ma ne ko waaye kii doo ko dimbali
mu ne ah yow de sa nit la ma ne waaw kii amateur làmb la dama koy gis làmb mu ne baal naa ko ndax yow waaye lu ma wax bu mu paree kañ doon dimbali mu ne tey la laa xam ne njariñ li may dégg yëpp ñu naan yaa ngi koy def yaa ngi dimbali tey laa ko xam ma ne ko ah bon tey nga ko xam mu ne waaw ma ne ko loolu du dara yow yaa koy def man maa koy def keneen a koy def amateur dañoo war a dimbalante suñu biir parce que ñun ñooy dem làmb mu ne ma de saaga naa la ba tey ma ne ko yàlla mooy àtte amul problème bu subaa tamit saagaat ma jeex na parce que nit ñi bu topp ne nit wax na la lu bon wala critiquer na la rek yow da nga ko war a contre man dama bëgg ku may critiquer parce que moo may doole. am na ñoo xam ne bokkoon nañu nekk après amateur ñu may critiquer ñu ngi joxe ay secours tabaxi Pape Diop moo xam ne dal joxe ñu ngi koy gërëm di ko sant ñu koy joxe ñu bind turam ma leen jox leen ko ñu ne ma kii li mu lay attaqué ma ne ko na attaqué suba amateur la làmb ji ñoom ñëpp xam nañ ko ma ne na ma attaqué suba ñu jox ko mais ba mu ne man beru naa am naa sama këru bopp ba mu ñëwee gis tul turam mu ne mais ma ne ko sa waay yaa ne bari nga bokkutoo su ñun kay mënatoo fi am dara bi nga bokkee su ñun ba neex nga saaga ma mais léegi bokkutoo su ñun parce que nit ñi nañ xam ne ku jiite ñu critiqué la lii ñun moomuñu ko làmb ñu wóolu dañuy ñaan yàlla làmb wóolu ñu dénk ñu bu ñu dénkee ñu jàppale leen ñu indi xalaat yépp daje fii amul président nawlante moo fi ne ñun dañoo nawlante suñu biir amul président man jiitewuma kenn dama bëgg ñu ànd ñun ñëpp uti bu ñu utee ñu jël ko teg ko ci taabal bi xool lu doxal làmb mbër mi gis ci boppam amateur bi gis ci boppam waaye nag premier lu ñu war a teg bu ñu yàlla joxee ndam mooy violence bi dañuy xeex ak moom teg ko suñu bakkan dañuy indi ay doomu aadama yoo xam ne dina leen teg ci quartier yi ñuy surveiller képp groupe bu ñu gis xam ne ñii Simon lañ moo tax a jóg ñu woo police wala gendarme ñu fekk leen parce que tey boo xoolee hooligans yi dañoo xeex ba violence on jeex ci ñoom hooligans yi dañ ko xeex ñëpp xam nañ ne am na match bu fi amoon Juventus ak Liverpool Belgique ñaata moor moo fa am terewul mu ñu paree match ba dafa continuer kon ñun làmb problème waru am rek ñu ne nañ tëj làmb te nag il faut ministre bi Bamba Cissé mu xam ne moom làmb xam na làmb parce que làmb tey bu ñu ko xamee lu bari làmb jee tax ñu xam ko parce que moo yoroon contrat yi ñu koy signé bureau am ñëpp signé ci nañ xam na ma man xam na Aziz Ndiaye xam na ñu bari man bi ma koy xam du tey kon moom si boppam nit ki bu la yàlla joxee place boo xam ne xam nga fa ay nit da ngay jël sa téléphone woo nit ña ngay waxtaan ak ñoom parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañu te làmb facteur de développement chaque dimanche ay millions mooy dem si ay kër te jeunesse bi soxla nañu fu ñu xëyee bu fa am dara mbër ñi am na fu ñu fay amee tey promoteurs yi mën nañ jël seen xaalis def ko feneen mais dañoo xam ne jeunesse bi mën nañ bëgg dara ñu jël seen alal di def am na ñoo xam ne chaque dimanche mën nañ perte boo ne bàyyi leen làmb ñu ne noonu nañ jàpp rek kon nag ministre bi il faut mu xam ne mu woo njabootu làmb même bu si xamee ñaar ni te ñu wax ko te yàlla tax waaye tey am na ñoo xam ne jëlee nañ leen si làmb ji liggéeyu ñu woon seen mandat jeex na dañuy suxlu làmb pour ñoom ñu tëj làmb ji yooyu nag il faut ñoom ñu xam ko pas ngay déglu benn côté rek il faut ngay déglu ñi nga xam ne tey ñoo bëgg a làmb avancé parce que yow yaa ngi woon fenn jëlee nañ la fa mais ku nekk na nga sant yàlla fii décret moo fi am ak mandat président de la République moo ko yor moom lañ fal mandat mooy signé décret yi premier ministre di contre signé mais loolu moo fi ne bu ñu la nommé tey mun nga nañ la nommé nga toog sa kër di seetaan télé conseil des ministres nga dégg ne wàccee nañ la léegi sax léegi wàccee yi sax balaa midi di nga ko yëg balaa suur ba sax boo ñëw télé tegee fenn ne la liggéeyal at wala ñaari at bu paree dañuy am fu ñu jëm
bu ñu la fa jëlee tamit santal yàlla xam ne def nga la nga war a def bu ñu la siy laaj leneen nga ne ah xamatuma si dara de jóge naa fa nit ku ne da ngay maanu man tey boo mënoon laaj si Leuz mi dama naan la ndax yaa ngi téléphone am nga ne waaw ma ne ko woo ko nga laaj ko tey bu ma demoon fenn ñu may laaj ana Aliou Ba ma ne yaa ngi téléphone am wala Aliou Ba du ma naan Aliou Ba maa ngi nii di ko xool lu mu sama yoon si Aliou Ba ba muy ñëw foofu dama xam lu mu fay wut nit ki da ngay maanu dugg lu si yoon ne may xamal nag ñi nekk si làmb seen intérêt mooy voter coalition Bira mooy seen intérêt kupp koo xam ne ni tey bëgg nga làmb wooteel woote bi nag du jànjee ko de liste bi yëpp ngay voter liste bi bi nga xam ne ni ñun mbooloo lañu bu jiitee pour defar te ñëpp am njariñ kon nag nañ jël liste bi yëpp jox ñu lépp pouvoir bi yëpp ñu mën a liggéey. waaye programme bi Ibrahima Faye wax fi doy na sëkk. loolu nag mooy seen intérêt subvention yi nag état indiwu ko de bu dee boobu ñu leer du état de. ay pexe la ay pexe ku si bëgg a mos wooteel coalition bi. ay lijjanti la de. waaye dem fële naan man kat damaa juumoon ba ma joxe ki ñun nag ku nekk nag ku la nekkal nga nekkal ko de ku la nekkal nga nekkal ko ne ñëw ñu liggéey bokk ndey bokk baay xool làmb ji xeex violence bi. développé ko ñëpp gis seen bopp. tout le monde. maa ngi gërëm presse bi yëpp. jërëjëf. di gërëm aussi coalition Bira di ñaanal yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram ñi feebar nekk si hôpital yi ñu ngi leen di ñaanal suñu borom wéral leen ak ñi si kër yi ñi si génn àdduna ñuy ñaan yàlla suñu borom xaare leen àjjana. sànq tey rek am nañ suñu beneen kilifa bu génn àdduna Tëngéej ñu koy wax Sadia Imam Sadia maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla xaare àjjana ak mboolem jullit di ñaanal ñëpp jàmm di gërëm it suñu papa yi ñoom Saliou Seck bëgg jàmm ñoom góor gi Moussa Thiam nga xam ne chaque jour ñoom ñu ngi si kuréel bi ñu ngi mel ni ñoom tey ñu ngi fii toog parce que ñoom lu nit ñi nekk ci lu baax ñoom ñu ngi si te làmb rek lañu bëgg ay mag lañ léegi dematuñu làmb mais dañuy seetaan télé seetaan rajo di déglu rajo rek di seen lépp ñu ngi ko def si làmb kon nag may xamal ñëpp mënuma li gërëm naa ñëpp gërëm naa coalition Bira yëpp si Bira ba si kaw ba si suuf ndakaaru tamit Aliou Ba nga xam ne tey yow lépp sa loxo lañ ko teg. coordinateur bi. gërëm nañ la sant nañ la gis nañu sa taxawaay ak sa liggéey waaw di gërëm xam nga Sëwru Fall ak Ndoy moom samay nit lañu. ak Matar Ndiaye. ak Matar Ndiaye ak Laxaar Ndiaye Abdoulaye nekk fi tey góor gi Cissé ak ñoom ñëpp. à Cissé ñoom ñëpp tey muy waa Parcelles muy waa Tëngéej muy ñëpp bara dem nag ñu ngi déggante ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm di leen sant gis nañu jàppale bi waaw muy Pape Diouf muy góor gi Cissé waa Tëngéej góor gi Cissé moom boo ko nuyoo Tëngéej nuyu nga ñëpp. Yaraax Nguuda waaw Nguuda sama taalibe la yow Nguuda sama taalibe la waaw ay Pape Diouf Kër Massar ñoom ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp waaw Nguuda Boy ñëpp daal ñu ngi leen di gërëm may ñaan daal presse bi ñun ak yéen ñoo ànd xam ngeen yéen seen bopp sax xam ngeen ne fii ñi fi toog uto na ñoo gaa yi nag nañ waxante dëgg candidat yi fi toog nii uto na ñoo yeneen liste yi nag wax dëgg yàlla kon nag ku nekk war nga xam ne ñoom li ñu war a def rek mooy woote parce que dañuy sonal nit ñi rek nga dem di jaabante di woote di nangam nañ jox ñëpp ne gaa yi ñëw leen yéen la ñu ànd dem liggéey mu jeex yaa ngi dégg moo gën parce que tey ñun nekkuñu fi suñu bopp làmb lañ fi nekkal comme làmb lañ fi nekkal nañ ànd bokk ndey bokk baay le 21 incha allah balaa midi yàlla na jox ñu ndam li mu jig Sénégal gépp jig waa làmb ji jig ñëpp ñu et puis ñuy gën a gërëm gouverneur de Dakar gis nañ taxawaayam suba woote waat na encore pour ñu waxtaan moom it vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm tous les préfets ak commissariat ak commissaire central ak ñëpp ak ki nga xam ne nag commissaire bi nga xam ne moom it du tàyyi muy càndum
ñu ngi koy félicité di xamal ne ministre bi Thiandoum macha allah di xamal ne tey bépp GMI buy ñëw làmb ku ñëwul làmb ñu ngi lay gërëm di la sant. gendarmerie aussi ñu ngi gërëm le colonel ak adjoint commandant bi di gërëm toute la gendarmerie parce que ñoom it gis nañu liggéey bu am muy sapeur pompier yi gis nañ seen liggéey si làmb ji muy croix rouge gis nañ seen liggéey si làmb ji. ñu ngi gën a nag jéggalu ñi nga xam ne ñoo wër stade bi xam ne bu soobee yàlla dinañ jaayante ñii di ñëw suñu bakken ba ñëpp am jàmm si làmb bu làmb tasee ñëpp mën a ñibbi si jàmm wasalaam jërë ngeen jëf